kon Serigne Habib li mu wax ñun ñëpp la engagé waxul ma tontul ko de tontu lu mu ko li ma wax man la engagé maa tey ku dul Elhadji Malick Gollo ñu la ko gënal maa ko wax jeex na wala jeexul ku mu neex nga jàpp ku mu naqari yaa xam Seydil Hadji Malick la nu gëm moom la nu xam moom la nu am moo nu def nit moo nu yëkkati moo nu sagal fi may tëjee sama kàddu lu gàtt la dinaa la wax lu leer. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. dinaa la wax lu leer déggoo ñu ni Sénégal daa nekk ci crise déggoo ko ñu ni nan bi économie bi kon dégg nga loolu xam nga lu ko waral ñaari at yi Tiwaawan gàmmuwul billahi allazi la ilaha illa huwa économie Sénégal léegi mu yéegaat xam nga lu koy yéegal engrais bi la tijaan yi téye woon bañ téye wasifa téye mawlaaya salli wa salji téye wa salliyan yaa ilaahi yi moo tax Sénégal dugg ci crise te buñ gàmmuwul woon ba jaare fi bàyyi gàmmo Sénégal fi lay jaare torox àdduna ak alaxira sunu kilifa Serigne Mouhamadul Habib def na waxtaan ci burdu yi recadré njaboot yi ay nit yu réew yu ñàkk teggin yu ñàkk kersa génn ñi ci bari sax xamuñu doomu Alaaji Abdoulaye de xamuñu ko de di ko taf ci écran yi ñii di saaga ñii di xas ñii di nangam waa non seen conscience moo erroné nit bu conscience am erroné da nga koy bàyyi fii ci sunum réew ñaata yoon nga fi dégg nit téye micro ni sama sëriñ yàlla la mosoo koo dégg mas ngaa dégg ñun taalibi tijaan ku ko taf di waxul dëgg pourtant moom mi ko taf moom mi ko wax xam ne day fen waaw moo la gën a xam ni day fen pourtant moom mi ko taf moom mi ko wax xam ne day fen waaw moo la gën a xam ni day fen moom muy nit sëriñam di nit muy soxla boppam sëriñam di soxla boppam te ku ci soxla sa bopp soo wéetul yàq say tubay mu ni sëriñam mooy yàlla déggu leen ko fi déggu leen fi sunu sëriñ moo créé yàlla moo tax yàlla am déggu leen ko ci réew mi ah li may wax yéen bu fekkee gis ngeen ko wax leen mi ngi ci réew mi de suñu sëriñ moo créé yàlla gis ngeen ko ci réew mi mas ngeen dégg benn taalibi tijaan bu leen taf di ca wax gis ngeen fi ñu ni suñu sëriñ moo ëpp daraja Seyduna Muhammad ma ni gis ngeen ko wala gisu leen ko waaw kon ñooñu seen conscience yi dafa erroné borom conscience bu erroné boo ko toppee yow mi sa conscience erroné wul amoo fayda borom conscience bu erroné boo ko toppee yow mi sa conscience erroné wul amoo fayda boo waxee benn waxal 10 waaw yambar baaxul ah yambar baaxul te ñun ñëpp xam nañ ni sëriñ bi li mu wax dëgg la dafa am ñuy jaay seen ngor ngir bii aju ci kër gi di jaay seen ngor ngir lii loolu ñun ñëpp xam nañ ko mais lu ñu xam la dekkul lu ñu làmbaatu dañuy jaay seen ngor ngir bii te dégg nga ci sëriñ Abdou Aziz Al Amin muri buñ la nee ndax taalibe tiijaan nga yow ay sëñ bi yow ndax tiijaan nga nee na boo di telee dog nga ci tarixa bi looy wax mu da ngay zibile man tiijaan laa zibile waaye toog ci jataay yow tiijaan nga naan aha sama baay de tiijaan la daa fekk naroo lu jub ñun Seydil Hadji Malick aw dalla moom summi moo nu gënal kurul moom bàyyil Elhadji Malick bul tudd Elhadji Malick de buñ lay waxtaan loo ci réew mii boo tuddee Elhadji Malick yaa ko xaslu boo tujjee Seydina Cheikh yaa ko xaslu waaye doo leen bàyyi sëñ Babacar Si rek coow lu jeex yëg nga ni moo ëppi noonu ci sëriñ si yëgoo loolu mas ngaa yëg ni sëñ Babacar Si moo ëpp ay noonu ci sëriñ si ku ko fi contre nag daa làppoon sa sëriñ ah dégg ko bàyyi mbay doon da mu ni mu toog wutu as ak fayda mbay mbar mu jóg taxaw di jëm sóoru as mbay jàggi tey kenn mi mu ko ku fi contre sëriñ Babacar Si daa làppoon sa sëriñ dafa am benn nit ku conscience am erroné mu toog ci mbooloo di waxtaan ni sunu sëriñ nee na ëllëg yowmal qiyaam tiijaan yëpp la ñuy sopp ay fas war leen dugg aljanna borom station bi di kaas ma ne ko déedéet bul kaas garaawul bu ko waxatee ne ko ñun d'accord nañ ñun tiijaan yëpp d'accord nañ waaye ñetti fas laay laaj ku leen di war ci ñoom ñetti fas rek na ma ko wax Seydil Hadji Malick ku koy war ci ñoom waaw bu la ko waxee rek nga jox ma ko ma nangu waaye na la wax kuy war Serigne Babacar Si ci ñoom na la wax kuy war Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ci ñoom
kooko waxul ñett yi de benn laaj la ko laaj ba mu ko waxee dana ko d'accord nañ ñun tijaan yëpp d'accord nañ maa yor seen kaddu waaye dañuy laaj yéen ñooñu seen kilifa yi kan moo ciy war Elhadji Abdou Aziz Dabakh laaj ñu ko booy dama doon kaf rek ngay wax sa wax yu garaaw yi kon Serigne Habib li mu wax ñun ñëpp la engagé waxul ma tontul ko de tontu lu mu ko li ma wax man la engagé maa tey ku dul Elhadji Malick Gollo ñu la ko gënal maa ko wax jeex na wala jeexul ku mu neex nga jàpp ku mu naqari yaa xam Seydil Hadji Malick la nu gëm moom la nu xam moom la nu am moo nu def nit moo nu yëkkati moo nu sagal fi may tëjee sama kàddu lu gàtt la dinaa la wax lu leer déggoo ñu ni Sénégal daa nekk ci crise déggoo ko ñu ni nan bi économie bi kon dégg nga loolu xam nga lu ko waral ñaari at yi Tiwaawan gàmmuwul billahi allazi la ilaha illa huwa économie Sénégal léegi mu yéegaat xam nga lu koy yéegal engrais bi la tijaan yi téye woon bañ téye wasifa téye mawlaaya salli wa salji téye wa salliyan yaa ilaahi yi moo tax Sénégal dugg ci crise te buñ gàmmuwul woon ba jaare fi bàyyi gàmmo Sénégal fi lay jaare torox àdduna ak alaxira sëriñ bi nee na li tax mu yónni ma gërëmal ko kenn moo ma fi indi kenn rek moo ma fi indi muy sëriñ Mor Dieng ñu gën koo miin ci sëriñ Dakaaru lii mu leen defal sëriñ Mouhamadul Habib nee na moom la ko defal moo waroon génne ci poosam def ko moo leen waroon dalal moo leen waroon a teral kon sëriñ Dakaaru bu jëlee teraanga yu rëy jënd ba jënd ay gëléem yeewal leen ko ngir sëriñ Babacar Sy nee na amul lu mu koy wax bàyyi na ko ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy juzitum xayran wa kufitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran azizan assalaamu aleykum bay re waxaan nga jàngal ma baal ma bay re waxaan da nga may jàngal fatiha man rek nga yeewi ma daw bàyyi sunu doomu bàyyi yusu continuer mbir yi yëf yaa ngoog bu mu dagg gàmmu leen na xumb na neex na saf-sap assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.